kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf garde des sceaux ministre de la justice moo xëy aki moo journal yi tey yéene kay boo xool fekk ko fa moom maître Aïssata Tall Sall bi l'observateur ñëwaan na ak ñun ci lu yaatu ci conférence de presse bi maître Aïssata Tall Sall gonte woon démb doon ci indi ay leeral ak gindi ci li waral libération yu bari yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi baat bi ñu bari di wax mu di détenu politique yéene kay bi nee nañu maître Aïssata Tall Sall dàq na ko nee na détenu politique amul ci réew mi nee na jekku ñu jekk rek di libéré nit ñi ci suñ coobare bopp baa ñu lal ko ci mbiri politique moom maître Aïssata Tall Sall leeral na fa démb bi ne ñu bàyyi ñu dellu seeni kër ay liberté provisoire la ñu amee képp ku ci justice bi soxlawaat dalay woolu lu jëm ci libération bu Ousmane Sonko ak bu Bassirou Diomaye Faye garde des sceaux ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall nee na lu nekk mën na caa nekk lépp mi ngi aju ci éléments yi nekk ci dossier bi dossier beneen mu di boobu Ngagne Demba Touré mi dawoon génn réew mi ndax doon bañ ko ko jàpp te dellu si ci réew mi bu yàggul ministre bi nee na mandat dara yi gale ci ndoddam bu ñu ca toll dañu koy jëfe li mu doon def démb mu di ab conférence de presse ak la mu fa wax Sud Quotidien mode éclairage da ko tudde journal bi nee na ñu it ministre bi nee na ñetti téeméeri détenu ak ñeent fukk ak ñeent la ñu jot a libéré gum am na yeneen ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar di 272 détenus yu toog di xaar ngir ñu war a càmbar seeni dossier le témoigné nañu Aïssata Tall Sall service après-vente la doon def bés bi le jour bi ni ci xëta mu njëkk avocat par cas wax nañu it ne ministre bi waxul lu leer démb ci libération bu Ousmane Sonko ak bu Bassirou Diomaye Faye li mu leeral daal moo di féexal kaso yi ak xeex longue détention yi bokk nañu ci li waral libération yu bari yi ñuy nemmeeku fan yi lu ñeel révocation bu maire Ndakaaru Barthélémy Dias gi ñuy wax Aïssata Tall Sall nee na saisir guñu ko ci moomi li mbir ci Le Quotidien mu dolli ci ne apaisement lu baax la lu war la waaye nag na lépp tege ci yoon Soleil national dellu di ñu fàttali ci xëtamu njëkk ne ministre de la justice leeral na démb na ñi ñu libéré gum ñoo ngi toll ci 344 détenus ñii xaar ñu càmbar seeni dossier toll nañu ci 272 am na ci ñoom lu mat 358 yoo xam ne dañu leen a takkal ay bracelet électronique te lépp luñ ci def ba fii ci yoon ak ci transparence lañu ko teg ñu teg coow loolee ci suuf te wax ci leneen coow lu ñu fi yëkkati te ba léegi daanoogul muy élection présidentielle yi war am ci réew mi kañ lay doon libération mi ngi ñuy wax ne ba fi mu nekk nii kenn tanewu la ci directeur général bu SAPCO di Souleymane Ndiaye jiite parti bii di SDD ne ñu ci point actu li leer ba leer mooy fii ak 2 avril gi mandat président Macky Sall war a jeex mëne su fee organiser ay élection présidentielle yu jaar ci yoon mu ne li constitution bu Sénégal wax moo di ku jiite réew mi bay dem na jébbal lenge yi président bu yees bi ñu fal Souleymane ne fii ak booba bu ay woote amul ci réew mi ba ñu fal kenn nan la ñuy def xanaa duñu bàyyi Macky Sall muy dem ñuy nekk ci réew mi amul président de la république source waa nañu ginnaaw ministre Mame Mbaye Niang directeur général bu SAPCO bi di Souleymane Ndiaye dal na ci kaw candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba nee na moom du jàppale mukk koo xam ne Macky Sall amul ci moom confiance mbaa muy taxaw di jàppale koo xam ne ñëpp xam nañu ne buy jekku Macky Sall di ko war journal bi di Source A nañu moom Souleymane Ndiaye doonte tuddul aw tur sax waaye ñëpp xam nañu fan la waxam ji jëm lu jëm ci mandat bu Macky Sall bi war a jeex le 2 avril maître Doudou Ndoye mi ngi leeral ci journal Tribune ne Macky Sall mën naa wéy di doon président de la République après 2 avril ndax bu ay élection amul ci réew mi ba ñu fal ki ko war a wuutu Macky Sall du dem di bàyyi réew mi sans président avocat bi sukkandiku ci article 36 alinéa 2 bu constitution bi ngir wéral ay waxam wax na it ne ñaari semaines yi yoon ne moom la ñu war a def campagne électorale période boobee période la boo xam ne kenn mënu koo wàññi ñu wàññee ko dem ci direct news xooli xibaar bu neex bi mu xëyee xibaar bi mooy bato bi daan daw diggante Ndakaaru ak Ziguinchor ginnaaw bi ñu ko dakkale woon ab diir suspendre ko bato bi dina tàmbaliwaat di dawaat journal bi nañu ci communiqué bu ñu jot ca la ñu jàngee ne président Macky Sall moo santaane ñu tegaat bato bi ci géej ginnaaw bi ñu ko suspendre juin 2023 moo waral ba waa Kosama taxaw nañu temm ci door rotation bi moo waral it kilifa yu port autonome bu Ndakaaru engagé ay équipe d'experts ngir ñu saytu boole ci ki taxaw ci lépp ba liaison Dakar Ziguinchor bi mën a tàmbaliwaat ci anam yi gën fii ki fan journal bi nee nañu dinañu wax kañ la bato bi war a tàmbaliwaat di daw diggante Ndakaaru ak Ziguinchor Le Quotidien moom yàggalu ko baa muy toog di xaar ndax mi ngi wax ci xëtamu njëkk ne bato Aline Sitoé Diatta bi doon daw diggante Ndakaaru ak Ziguinchor dana tàmbaliwaat ay rotation fii ak weer. CCPS comptoir commercial de